mu ne amaa baxdu ginnaaw bu sant yàlla jut sallallahu alayhi wa sallam xëy na xëy na hadis nag ngeen ji hadis kitaabullaahi ne suñu borom bi daal ne mooy li nga xam ne moo gën ci waxtaani wa xëy daal ngeen ji jub itam ku daa Muhammad mooy jub yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wasar lu mër di yées ci mbir yi nag mu desata mooy yi nga xam ne dañu koo sos rek nga xam moom bàyyi ko fenn ndax ne wakulu mu desatin lépp lu ñu sos bidaatun bidaa la wakulu bidaati bépp bidaa nag dalaa ak réer dong la wakulu daa yëpp réer nag fi naari sawara rek lay jëm wax la moo na ngeen xam yaa ibaadallah yéen jaami suñu borom yi an na xayra maa nag da nga xam taxastu da ngay jàpp ko satan maanaam mu ngeen mën caa jokk bu wér ta bi ku jëm ci seen borom wari daa ihi ak ngërëmam la tawhiiduhu mooy ñu wéetal ko def ko muy kenn te bañ ko bokkaale ak kenn wa idaamat sukrihi ak saxal cantam ko moom suñu borom wa sanaa ak di ko tagg wa siyaanata wa daa ihi ak ñoŋal dénkaane yi nga xam maanaam moom la dénk jàmm wa iqaamat saraay ak taxawal yoonam yi nga xam maanaam moom la digal yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam fi awqaatiha ci waxtu yi almahlumaat ya di joxat waaye ak melo ya nga xam ni maanaam moom la diggee ak ñoom nga xamaa des caa war a aw ndax du caagéen maanaam boo dee julli wala ngay def lu la neex rek nga dafa am melo woo xam ne bii moom la si war a jullee am melo woo xam lenn lu suñu borom digle lu nekk dafa am nu su ko war a defee waaye du caagéen nga def ko sa coobare rek ba siyaare wa daay yi ma dénkaane yi ala sariya ci dëppoo sunna ki nga xam ne kii maanaam moo ko yoroon mu yonent yàlla boo sa almar de lu ñu gërëm li kulli bakkatin wa kulli hasiyatin suba ak ngoon lu waay def rek nga def ko te yàlla tax ginnaaw moom wax loolu muy woote si mu maa ngi leen digal ngeen sukkandiku jafandiku yéen ñëpp Abdoulaye ci bu suñu borom jami'an boo desee wala tafarraqu te bu dee teqlikoo mukk wa iyaakum maa ngi leen di wattandiku loolu itam mu baara sa suñu waaxi di ngeen léewtoog suñu borom mi nga xam ne aji wér la te aji not la ci ak mooy yàlla maanaam mooy yàlla ba noppi maanaam mel yow may mooy sama danga ci naqaral suñu borom def ci xaay mën naa ci bëtt tereem yi aw Moustapha wala ngay wayefal bi amaam ci ndigalam yi ci awaay ci waxtu yi aw bi mu xaabayte ba xadikum ba xalat bi sowata wala boobu ñenn yi wëlbatiku yaakaar la ak ci des maanaam di leen tooñ ak di daw ci seen kaw maanaam ak di leen def loo xam ne duñu leen wët def loo xam ne yoon suñu borom digal leen ko yoon ci yàlla moom digal leen kenn digal leen ko dañ koy def seen coobare rek mais mu dellu wax ne kon yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen laa tattabi'u xutuwaati seytaan maa ngi leen dénk mu leen topp mukk jóge seytaan yi ndax boo may tattabi'u xutuwaati képp koo xam topp nga yoonu seytaan muy ay jéegoom fa innoo ne comme seytaan yi waxtu wu nekk yaamuru bil fahshaa'i wal munkar lu ñaaw rek lay digle ak lu isi kon nag ko ëpp naa topp ay mbiram ba fil hadiis nekk na ci hadiis itam laa yu'minu ne du gëm ahadukum kenn ci yéen hattaa yuhibba mu soppee di axi ci mbokkam maa la nga xam ne yii bu doon sopp nga def si ci boppam kenn ku nekk daal balaa sa ngilito wér li nga bëggal sa bopp yéene ko sa bopp da nga ko yéene sa mbokk jullit loolu mooy tax ne sa ngili wér wa faqanaa yàlla dapalillah yàlla wa iyaakum ak yéen nag wa atamit yàlla na matal nu itam taqsiira naa suñu gàttal li maanaam gàttal li bi nu gàttal li maanaam ci jëfe ndigal suñu borom ak manque yi mi manque mais lépp yàlla na suñu borom mot leen bi affaire ci jéggal wa mi ak lépp xam nga wa bi xaboolit ak ci nangu xasin aj rafet taqabal yàlla nangu mi naa ci ñun wa min ko ak yéen fadlihi ci ngëneel la wa joodihi ak tabeem wa karami ak tedd ngaam mu dellu wax nag maanaam ci alxuraan saar woo xam ne saar wu doy waar la te gàtt lool ndax suñu borom daa wal hasri inna l-insaana la fi xusrin illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri suñu borom daa giñ tëkk sax ne ñëpp di ne ñu ngi ci pertement bu yoon foofu moom dana métti lool mu daal di illa llaziina aamanu ndax ñi nga xam ne gëm nañu wa amilu saalihaati te ñu nangoo jëf aw yiw wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri yaar yu mujj yooyu mooy li nga xam ni mooy li gën a jafe wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri ne loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy li gën a yàlla suñu borom dimbali bu baax ndax maanaam dëgg ba may sa saa nekk bi yàgg nga jóge te mën ngaa buñ bi yàgg it sa muñ jeex nga ci te tey wa maa sabruka illaa billaah jub muñ moom soo koy def da ngay muñ ngir yàlla waaye bul ko wutal ab bukk mukk ci àdduna loolu nag moo tax moom yàlla na suñu borom saxal ci di jëf aw yiw waxtu wu nekk suñu borom saxal nu ci dëgg saxal nu jub faw saxal nu ci itam nuy muñ ndax muñ mooy li nga xam ni mooy tax a am la ngay bëgg tey ak ëllëg yaxfirullaahu lanaa wa lakum wa li jamiil mu'miniin